Population Grand Dakar yi Jiringo ak Lindiane ñi ngi dundu jafé jafé yu metti ci li nga xamné lool moy pax bu wot bi nga xamné mo traverser sen quartier yoyulé pax bobu yoy dañ fay bari ci nawet bi mais tamet bari ño fay am ay galankor wessu ñaar fukki at population yi nga xamné ño dëkk ci quartier yoyu ñi ngi dundu jafé jafé yoyu ñu bari ño ci ñak seni bakkan ndoxu taw bi mo leen daldi emporter duno habitant ci quartier bi dañuy am problème mané bu hiin rek wa keur suñu yaay yépp am problème xalé yi ndaw yi lay ñëk wër récupérer leen duggal leen ci biir kër gi parce que fi des fesses dal man mi di waxa yow sama papa musna fi dam paix à son âme bi ëpp na 25 ans bu problème bi amé bi légui té du kenen mo ken téguñu ko kudul mën na né état bi parce que wa sonesse moko def ma bobu amulon sd sonesse moko def pour couvrir sen pont sen tuyau yi ñi ñëw gas bord bi andi sen machine yu mag yoyu xam ni ngi koy tuddé sa ñeu di gas bern bor bi di yobou fé bañu nonu dem lool mo dem ba créer li tay xalé goor ak xalé jigen yi dëkk ci quartier li li ñaan jattir ñom dañoo jog rek takku bëgg rek indi solution ci li nga xamné lool moy jafé jafé yoyu ñu daldi xalaat rek bëgg défar ay passerelle pour sécuriser déplacement population yi ci nawet bi travaux yi pour première passerelle bi lancé nañ ko semaine bi wessu li ñun ñu dëkk fi ñun ñi doomu quartier bi suñu jogul rek duñu am luñu bëgg falé wuñu il faut ñu OG wax mo bi autorité yi sañu ñu falé wuñu topoto wuñu jeune yoyu ñi ngi projeter def yeneeni passerelle engagement bi nga xamné dafa laaj moyen yu bari 6 mois bu nek ñi défar ben lool moy suñu yéné té commencé nañu ben bi su paré bala nawet bi mëna paré héna suñu togué ba 6 mois wala yalla bu défé affaire yi gaw lolou lañuy ñaan su yaay ni gën nañu seen disposition pour rek lancer wu ci li nga xamné lolou moy élan citoyen bobu ñi ngi ñax autorité yi pour ñu duggal ci seen loxo pour réaliser une bonne fois voix yoyu pour rek indi safara ci jafé jafé yi ñi dundu amadi khalilou yeme jigen chor pour la radio télévision wal fadjiri.